أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنعم عباده والصلاة والسلام على من أحب القرآن أهل القرآن أهل الله وخاصته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dellu si waat nañ tafsirul Qur'an daaray Seydina Hasan Diop Ndiobène Mbàkke ba kër Cheikh Omar Diop ngeen koy ànd ak tafsir ba sëñ Abdul Ahad al Qur'an mi yor daara ja ñu ngi ci suratul Luqmaan alayhi salaatu wassalaam tey nag tafsir bi ñu ngi ko tuddee mbokkum taalibe bu baax koo xam ne murid la ab taalibe la loolu nag doy na sëkk ay melokaan koo xam ne wax nañ ne am murid nga te ab taalibe nga murid nag mooy ab jullit boo xam ne jullitam dëggu na ci zaahir ak ci baatin yaay nag murid bu am pas-pas maanaam dëggal ci xolam ne moom ab jullit la dafa am kilifa Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim mooy kilifaam Sëriñ Fallu Caam di doomi Maam Ngoone Caam ca Kawlax ak Moustapha Caam tabaarakallaahu ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen ndokkeel sëñ Fall moomu nag bokk na ci ñi nga xam ne ay ndaw lañ waaye nag dañuy jàpp ci daara ji di yónni seen addee ngir daara ji suqaliku ngir daara ji bokk ci daara yi nga xam ne barkeb alquran daf cay tàbbi loolu moo tax ñu boole ko ci soppi alquran yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee li nga xam ne mooy daara ji kon sëñ Fallou Thiam moomu na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi lool te wér te lépp lu mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu am ca la nga xam ne maanaam moom la bëgg tey nag ñi ngi war a commencé wala xat aataynaa Luqmaan hikma moom lañ war a commencé kon nag tafsir bi Sëriñ Fallou Thiam ca Espagne moom lañ ko tuddee ngir yitteem ci alquran ak bëggam ci alquran ak yitteem du kawe ci biir alquran al munasaba li méngoog saar bi te mooy aay bi yàlla leeralee jullit maam yéefa yi seen pas-pas yu yàqu yi ak seen diingat borom bi subhanahu wa taala ak bokkaale gi ni bokkaale yàlla di wax ne yàlla diw mooy yàlla te kooku du yàlla bëgg a wooye beneen bi neef yàlla bàyyi fi yàlla dafa leer na fi tamit Luqmaan al Hakim dénkaane boobu nga xam ne moom la dénkoon doom ja di dénkaane bu riis dénkaane boo xam ne li ci nekk ci ikma benn ikma gënu ko loolu ikma yàlla wax tamit ci biir ikma bi woo nga xam ne Luqmaan mi ngi koy woo doom ja ci yoonu jub nga xam ne loolu tey moom la ñu war a jàngale dénkaane la boo xam ne mi ngi commencé di wattandikuloo doom ji bokkaale suñ borom subhaanahu wa taala ndax bokkaale dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag gën a bon maanaam tooñ yàlla yépp rëy na waaye nag tooñ yàlla bokkaale moo ca gën a rëy loolu moom lañ bëgg a ñëw jàng kon tafsir bi nañu xam ne sëñ Fallou Thiam parce que fam ju kawe ak yitteem ju yaatu moo tax ñu tuddee ko tafsir kon nag ñu jàng aayaat yi bismillahi rahmani rahim wa laqad aataynaa luqmaana al hikma an ishkur lillahi wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna allaha ganiyyun hamiid wa idh qaala luqmaanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun aziim وصينا إنسان بوالديه عملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن نشكر لي ولوالديك إلي المصير جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي مرجعكم واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات
أو في الأرض يأتي بالله إن الله لطيف خبير. يا بني أقيم الصلاة وأمر بالمعروف ونهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تشعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الأمير. moo tax nag wala xadd aatayna moom lañ war a commencé wasa dëgg-dëgg fàttalikul laxat aatayna ñun yàlla ñoo jagleeloon joxoon ku ñuy wax luqmaan di boroom xam-xam di wàlliyu di akim luñ ko joxoon ñun yàlla al ikma xam-xamu ikma anaskur nga xam ne xam-xam booy bañ ko joxee nag muy xam-xam boo xam ne képp koo xam ne yàlla jox na la ko jox na la lu gën a seer ndax yàlla moo wax ne yuutil ikmata man yashaaw wa man yuutal ikmata faqad uutiya xayran kasiira. man yàlla maa jox ikma képp koo xam ne jox naa ikma nag jox naa ko loo xam ne lu ris la lu mu wax doom di anuskur na nga sant lillaahi ñeel yàlla. wa man képp koo xam ne yaskur dafa sant yàlla fa innamaa yaskur na nga xam ne sant na li nafsi ñeel bakkanam. wa man kafara képp ku waat wedd yàlla fa inna laa naka yàlla xaniyyun aji wooma la amidu aji sant la. daa wax doom ji ne ko na nga sant yàlla suñ borom ndax yàlla suñ borom képp ku ko sant yàlla moom nga sant képp koo xam ne santoo ko nag nan na la wóor ne sa bopp moom nga lor waaye yàlla moom sax suur nit ñaa ngi koy sant. ku wedd yàlla nag sa bopp moom nga lor waaye yàlla sax suur nag nit ñaa ngi koy sant kon ku wedd yàlla yàqulul yàlla wedd ga dara ndax yàlla woo mën na ci lépp. boo fàttalikul isxaala ba mu waxee moom kan jëmb jooy luqmaan mi lim di am lim ni ñeel doomam ja woo moom ya isoo muy waar doom ja lu mu ko wax yaa bu ne yow sama doom laa tusrik bul bokkaale billaahi ci yàlla inna shirka naka bokkaale la zulmun lu rëy la te jéggu asiima te jéggu taban lool. luqmaan dafa wax doom ja ne ko bul bokkaale yàlla ndax bokkaale yàlla dafa bokk ci lu gën a bon li gën a rëy. moo tax nag luqmaan nag lii mu dénk yàlla nit ku ne lii mu dénk doomam ja kilifa gu ne moom nga war a njëkk a dénk waasu doom. kon nag wasay naa dénk nan al insaana doomu aadama bi waalidayhi ca ñaari wajuram nit ki dañ koo dénk ci ñaari wajuram mu rafetal jëm ci ñoom waaye am say waajur faale woo leen liggante woo leen ñuy sonn nga am doo leen dimbali mënuñoo am sax lu leen doy koor gi sax mënuñoo lekk bu baax yow nga am taraanga yow say soxna ak say doom faale woo say waajur yaa ngi toroxal sa bopp. lan moo tax yàlla dénk doomu aadama waajuram amarat ëmm na ko ummuhu ndeyam wax nañ ci metteel alaa wax nañ ci déggu day ci ak metti ci ak doy di wa fisaalu oo ba mu maanaam nga judd am doom bi nga amee doom moo wa fisaalu moom moo la feral fii amee na ci ñaari at moo war a ëmb ci ëmb gu métti nga am ñaari at mu feral la moo tax nag ñaari at nag moom la doom yi war a nàmp seen ndey ñu bëree bëri aada wolof boo amee at ak nangam ñu feral anuskur kon nag na nga sant lii ñeel ma yàlla nee na boo ma santee ba noppi nag wali waalidayka na nga sant sa ñaari waajur boo ma santee ba noppi man yàlla na nga sant sa ñaari waajur ilayya ci man yàlla ci man mii ngeen di jëm almasiir man naa mujjukaay bi yàlla nee na doomu aadama yépp ci moom lañ jëmaat waaye nag man doomu aadama man yàlla maa digal doomu aadama rafetal ci waajuram waaye nag wa in jaadaka bu fekkee dañ laa bëgg a orienté ñoom ñaar jubale la avant tout ce ci nga bokkaale bii ci man maa loo xam lay sa làkk déer mu la ñeel bii ci ma ilmu xam-xam falaa tuti amaa bu la ca topp waa saa yu na nga ànd nag ñoom ñaar fi duñu yaa ci àdduna maxrufan ci nekk bu la bëggee nag jëmale la ci loo xam ne danga cay bokkaale yàlla nag lànkal waaye nag téewu nag na nga lànk ci ñekk teraanga te nga ànd nag si ñaari waajur ci ak ñekk waaye nag bu mu tee nga bàyyi leen wala nga gàddaay ñu bëree bëri seeni waajur bi ne yàlla na toolu bon dañuy daal di mujj bàyyi seen waajur waaye waajur nag nu ma ne mel waajur boo dalee ci moom gaañu boo dalee ci dangay gaañu kon nag rafetal waaye tamit na nga topp sabila yoonu man ña nga xam ne anaaba dañoo wut ilay ci man suma ilay topp ci man mii seen borom marjoo ko ma ci man mii ngi ngeen di dellu da ngeen xam ne ëllëg bu ngeen delloo nag ban dajal leen ngeen nekk benn mbooloo
fa unabbi'ukum dinaa leen yee bi maa talaaxnakum tu nekkoon ngeen tax ba loon di ko jëf nga xam ne suñu borom nag fii nag mi ngi naan yenente bi na nga topp yoon ñi nga xam ne ñoo la fi jiite woon la tàmbalee noon Ibrahima Moussa Isa seen yoon ya ak ñu mel na ñoom ca yenente ya seen yoon yu tedd yooyu nag moom ñoom laa topp ndax man yàlla suñu borom te man ngeen di delluwaat dinaa leen dajale bés yéen ñëpp pang leen ngeen ñëpp ngeen ñëwaat yaa bu ne yow sama doom innaha naka bokkaale in tàkku nim nekk na sax misxaal abatin mel na pepp min xardalin ci lënt tuuti lool fa tàkkun wala sax mu nekk fii sax ci xeer ba kenn du ko aw fi saawaat wala mu nekk ci ca samaan aw sax fil ard wala sax mu nekk suuf yaa ci dana dikk bi yaa ci allahu yàlla nga xam ne suñu Muusaa taala nag nañu xam ne kenn mënu koo raw kenn mënu koo kenn mënu ko ëmb moo tax mu ne yow sama doom bàkkaar te mooy bokkaale te mooy yàlla bi bu nekkoon bu ndaw sax donte dafa toll na pepp bu ndaw wala sax mu tuuti ba nekk ci xeer wala mu nekk ci kaw nekk suuf yàlla dana ko jëflante yow nu mu mën a toll moom bàkkaar rek borom bi dana ko jëflante ak yow te yàlla dana la ko réglé kon loolu lu ma ci bàyyi xel la nga xam lu mu tuuti tuuti rek bàkkaar wala ma yàlla lu mu tuuti tuuti rek waaw donte maanaam dafa nekk sax lu tuuti tuuti yàlla dana ko kii moo tax yaa bu ne yow sama doom innaa naka bàkkaar in tàkku ne wala ñaawteef in tàkku fekk dafa nekk donte toll na misxaal abati mel na pepp min xardalin ci tuutaay fa tàkku wala sax mu nekk fi sax rek maanaam mu tuutee ba nekk ci xeer bu nga xam day tuuti mel na xeer bu ndaw wala sax mu nekk sax ci kaw asamaan aw fil ard wala ci suuf yaa ci dana dikk bi yaa ci allahu yàlla inna allah naka yàlla latiifun aji ñeewanta la xabirun aji xam la kon bàkkaar jëru xeeb bàkkaar jëru xeeb ndax yàlla dara du nëbbu ci moom ci jëfi jaam yi yàlla suñu borom mooy aji ñeewantal ci jaam yépp te xam ne yàlla nag dara na ko mën a amul kon Luqmaan dénk na doom ja gannaaw ba mu ko digalee maanaam li mu koy digal ba noppi ci mu bañ a bokkaale yàlla ak yu xeet ak moom daa indi fii nag way ñaari waajur mu dénk ko doomu aadama mu xamal nu suñu waajur ñooñu ëmb ñooñu feral nañ leen sant te topp leen waaye nag sa waajur bu la neree jëmale ci loo xam ne nag safaan la da ngay lànk ñekk ak taraanga mu Luqmaan ba tey moom it Luqmaan jënkaan na doom ja mu wattane ko bàkkaar ak lu mu tuuti tuuti mu mën koo def ndax bàkkaar na mu tuuti tuuti ëllëg yàlla dana ko jëflante ak yow mooy malayka mu ne ko yaa bu ne yow sama doom aqimi salaata saxal di julli waxtu juróom waa mur ta ngay digle bil maxruufi ci ñekk wan a tagay tere anil munkari ci ñaawteef was ba tagay min alaamaati lépp loo asaabaka jot na la ci ay tiis ci ay naxar nanga ko muñ inna saalika naka loolee min asmil umóor bokk na ci dogu ci mbir yi yow sama doom na ngay julli waxtu juróom di ko sàmm bu baax a baax ci sàmmanteeg moom na ngay digle lu baax di tere lu bon maanaam mu waxaat tamit daan na ko na ngay muñ ci lépp loo xam ne jot na la ay gàllankoor ak ci musiba daanaka nag maanaam fekk yaa ngi muñ lépp loo xam ne daan na la ci ay rat ak i gàllankoor loolu bokk na ci li nga xam ne ak dagu gu wér la waaye nit koo xam ne loolu dara rek ñëpp xam ko loolu dara rek nga commencé ju ak di jàmmat loolu ab julli waru ko def wala tusaa'ir bul jàngal xaddaka sa lex sa jëmm ji lim naa si ñeel nit ñi booy dee dox da ngay ragal yàlla di tiit di toroxlu ci yàlla te bul dox jël sa korooso wala sa ceinture aj ko ci suuf wala sa tubay di bonde loolu ab jullit di ko def wala tam si bul dox fil ard ci sa suuf sa mara an di batar ndiku maanaam mu mel ne yow rek dëkk bu yaa ko moom cenc loolu comme ça booy doxal ka ni niñ koy defee ak kaaneet yooyu loolu kenn ko def inna laa naka yàlla laa yu bëggul kulle muxtaalin nit koo xam ne da ngay puukarewu nga xam ne loolu lu am solo la nga xam ne Luqmaan loolu digal na ko doom ja
xamal na ko moo Ibnu Abbas nee na bokk na ci muñ ci gëm yàlla mooy muñ ci natt yi ak metti bu jëngal sa xar kanam loolu ma ko wax di réeréelu bul ko def xurti bi nee na da ko bëgg a wax ne bu jëngal sa kanam ci nit ñi di réeréelu woyofal rëy amul njëriñ xeebal sa bopp Ibnu Abbas nee na bul dox ci suuf si dama tar ne ko mooy maanaam ngay dox ci suuf si di puukarewu ak di réeréelu ndax yàlla bëggul lool loolu nag tax lii li nexi loolu day tax la suñu borom kat dafa bañ kuy réeréelu koo xam ne da ngay màggalu sa bopp wala ngay màggalu ci jaamu yàlla yi yàlla la koy bañ wala koo xam dafay puukarewu te boppam rek moo tax muy puukarewu moo tax inna laa naka la yàlla laay bëgg kulla muxtaalin maanaam nit boo faxuurin koo xam ne da ngay puukarewu ak di kulla muxtaalu kuy réeréelu di faxuurin di puukarewu kooku yàlla da koy bañ yàlla bëggul lool de yàlla bëggul kuy réeréelu ak di puukarewu yàlla dafa bëgg ku woyof toyyu te bañ a gis dara ci dara koo xam ne da ngay gëm ne ab jaam nga waaye xam nga réeréelu jàpp ne koo gis jàpp ne yaa ko gën koo gis jàppal ne yaa ko moo la gën koo gis taraxlul ci moom bul wane sa bopp waneel yàlla bul wane sa bopp waneel yàlla moo xam alal joo am bul la yéemee ci alal joo yéemal yàlla moo xam daraja joo am bul la yéemee ca daraja ya yéemal yàlla loolu dana sëg kon nag wax sit na nga jubli fi masika ci sa dox boo dee dox nag na nga diggu doomu ci sa dox tànga maanu sa dox doxi wu rafet mel na koy gaaw waaye nag bul Khelcom audiovisuel international seen télévision bi ñu toppal njàngalem sëriñ bi te di ko gëstu kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot